bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih. bokki nu ñëw ci xadiisu juróomeel. dañuy tàmbali nag bunt bu yees muy bunt bi sës. bunt bi nag bunt bu am solo la bu mat a bàyyi xel te mooy baabu fadli zuhdi, bunt bu ngëneelal dëddu fi dunya ci àdduna wal xas ak soññee xala taqalluli ci ak néewal min haa ci moom wa fadlil faqri ak ngëneelal ñàkk. bunt bi loolu la ci bëgg a jàngale, ngëneelal wan gannaaw àdduna ak dëgmal yàlla ak soññee lool ci ak néewal ci àdduna, maanaam jàppe àdduna ab jaarukaay ba loo fi am rek mu doy la, nangoo néewlu daal, nangoo wut lu doy rek ci àdduna. mel na li wax naa koo xam ne day tukki, ku doon tukki fi barab rek te mu xam ne du yàgg, day dem rek ñëwaat. xam nga kooku moom la mu yóbbaale ci ay bagage du bari, la mu mënta ñàkk rek lay yóbbaale. àdduna noonu la demee, nit ki dafay jaar rek jàll, bu defee lu néew lu mu fi mën a tooge rek la fiy wut. dañuy tuddaale it ngëneelal ñàkk, mooy koo xam ne yàlla da ko defal mu ñàkk te sant. kooku moom bu ëllëgee ku bari ngëneel lay doon. loolu daa jafe, yàlla teg la ñàkk ba noppi nga sant ko gërëm ko, loolu daa jafe. day njëkki laay yi nag, tey nag moom dañuy jëm ci laay yi rek ndax laay yi daa bari te xadis ba ci topp yi day gudd, moo tax du bëgg a jël laay yi tey. boo liggéey nu tàmbali xadis ba ci sës. xaala wax na allahu yàlla taala kawe na, innama masalul xayaati dunya, naka misaalum dunduk àdduna gi, kama in day mel ne am ndox anzalnaahu moo xam ne wàcc nañ ko mina samaay ci asamaan, faxtalata te jaxasoo bihi ak moom nabaatul ardi gàncaxu suuf sa, mimma ci la nga xam ne yakulu dana ko lekk annaasu nit ña wal anaam ak juru kër ya, xata ida axadat ba nga xamee ne jàpp na al ardu suuf sa zuxrufaha rafet rafetam ya, wa zayyanat te mu rafet te taaru lool, wa zanna te yaakaar ahluha ay ñoñam annahum naka ñoom qaadiruuna way attan lañu alayha ci moom, ataaha dikkal na ko amrunaa sunu mbir laylan ci guddi aw nahaaran wala bëccëg, fa jaalnaaha te ñu def ko xasiidan muy góobit ka allam tax na daanaka jëriñu toon dara bin am si démb. kadalika naka noonu nu fassiru dañuy teqale al ayaati laaya li xawmin ñel aw nit ñoo xam ne yatafakkaruun danañu xalaat. loolu mu ngi suratu Yunus laaya 24 ñaar fukk ak ñeent. su borom na cay misaal àdduna misaal mu leer a leer. dafa misaali àdduna ñi nga xamee ne moom noonu lay nuroo lu rafet lool ci ay bët, ak na mu gaawee jeex nag nga xam ne moom day rafet lool taaru lool ba nit ki dugg ci ak doole rek mu jekk-jekk rek mel ne dara mosu faa nekk. loolu la misaal ne misaalum àdduna moomu daa mel ne am ndox moo xam dañ ko wàcce ci suuf si mu bàyyi ko ci asamaan, daal di saxal nag gàncax gi, boole li nga xam nit ñi mën nañ koo lekk ak la juri kër yi lekk, xeeti pepp yeeg fur yeeg ñax yi naat lool, àll bi daal naata naat lool ba nga xamee ne moom naat na ba rafet. nit ñi moom dañuy bëgg jàpp ne léegi jekku nañu àdduna jekk na, jàpp ne lii mooy sax, lii du fi mas a jub. suñu borom day jekk-jekk rek nag daal di yebal ngelaw loo xam ne day tàng ñëw buddi garab yeeg naataange yépp ba suuf si xonq cor, dara nekkatu fi, jur gi jaar fa nappaaje ko, nga xam ne day mel ni daal musta naat, musta taw, musta baax. waaye nag àdduna noonu la mel léegi moom nga gis rek koo xam ne noonu la ko yàlla joxe rek mu naat lool ci moom. àdduna bari le alal ak bagage yi àdduna yi ba
jàpp ne moom jekku na ko léegi du jeexati mukk waaye bu fi bàyyi ko wala loola jekk-jekk rek jóge fi day mel ni mosu ko woon a am ne àdduna nag noonu lay waree moom ay mbiram daa saxul moo tax wa qaala taala wadrib dóoral lahum ñe leen masalal xayaati dunya misaalum dundu ko àdduna bi kamaa yin day mel ne am ndox anzalnaahu moo xam ne wàcc na ko ne samaa ci asamaan faxtalata te jaxasoo bihi ak moom nabaatul ardi gàncax suuf sa fa asbaxate mujj hashiman di moñaxit tadruuhu dana ko jëri ar riyaahu ngelaw ya wakaane nekk na te musa dañ allahu yàlla muqtadiran daa ji am kàttan ala kulli shay'in ci mépp mbir teg na ci almaalu alal wal banuuna ak i doom zinatul xayaati dunya waajtaayu dundu àdduna gi la wal baaqiyaatu way des ya assaalihaatu yi aji baax xayrun moo gën xinda rabbika fa sa borom saabandi ab yool wa xayrun te moo gën amalan ci yaakaar loolu mi ngi ci soldu Kahf laaye 45 misaal mii mu suñ borom indi woon ci soldu Yunus rek te ñu wees ko léegi daanaka moom la indiwaat fii benn la suñ borom ne xoolal rek boo bëggoon a misaal dundu ko àdduna gi na mu ñàkke solo day mel ne am ndox moo xam ne dañ ko wàcce ci asamaan bàyyi ko ci asamaan ñëw ci suuf si saxal gàncax gi naatal suuf si lool fépp naat ba nit ñi am yaakaar lool ba yaakaar ne jekku nañu àdduna mujj nag léegi nag ngelaw jaar fa rek buddi lépp bekk waral suuf sa lool mel ne daal mësta naat mel ne dara mosu faa nekk daal daane laay bi suñ borom ku am kàttan la koo xam ne mbir mu ne rek moo ca man dara daal ne nag laay ba ci sës almaalu wal banuun àdduna taaram bépp génn alal ak i bagage ak ay doom yoo xam ne nit ñi moom la ñuy jàppe dara di ca kër di ca sonn te fekk nag loola moom lu gàtt gàtt la luy jeex la lu am ab dig la daa am fu muy yem àllaaxira nag ak yu baax ya nga xam ne mooy tax nga am fa ab cër te mooy cër bu sax loolu moo gën fa yàlla te ku xamit loolu moo gën ci yow ndax moom day neex muy ngërëmal yàlla ak payam te day sax wa qaala taala i'lam moo xam leen annamal xayaat naka dund ba addunya mooy ku dugg àdduna wala nga ne annamal xayaatu dunya naka dund ba àdduna ba rek laayibun fo mu ndaw la wa lahwun ak po mu mag wa zinatun ak waajtaay wa tafaaxurun ak ndamante baynakum seen biir wa takaasurun ak ëppalante fil amwaali ci alal ya wal awlaad ak doom ya kamasali xaysin day mel ab taw ajaba boo xam ne yéemaloo na alkuffaara baykat ya nabaatuhoo gàncaxam summa yahiiju topp dana jàqiku fataraahu te nga ko gis musfaran muy lu ñu xooyal summa yakun topp dana nekk xotaam di poñit wa fil aaxirati nekk na ci àllaaxira xadaabun buugal shadiidun mu aji tar wa maxfiratun ak njéggal minallaahi lu tukkee ci yàlla wa ridwaanun ak ngërëm te wamal xayaatu dunya déet dund àdduna bi illa mataaxul xuruur dara muy bagaasu wala nga ne dara muy bànneexu woore laay boobu mu ngi suratul Hadiid di laay 20 suñu borom ne xam leen ne daanaka misaal mi moom ñaari misaal yi ko jiitu sorewuñ xam leen ne daal dund àdduna bi am fo rek la buñ ne laayib nag mooy fa mu ndaw mooy mel ne gone goo xam ne mooy fa mu amul benn njariñ mooy mel ne gone goo xam ne daa yor fas bant war bant di ko dawal naan fas la loolu xam nga moom mooy foofu lañu tuddee fawu ndaw laxu lañu tuddee fawu mag mooy mel ne mag moo xam ne daa war aw fas di ko dañal loolu day nuru njariñ tuuti mu ne adduna bii nag am fo rek la ak xeeti waajtaay xeeti rafet yi ak ndamonte rek seen biir ci ëppalante alal ak i doom loolu daal daa mel ni daal yéen noonu ngeen jàppee adduna te adduna mooy loolu rek la waaye loolu nag daa am fu mu jëm di ko misaale mel ne ab taw boo xam ne yàlla da ko wàccee mu taw suuf si tooy gàncax gi naat lool baykat yi bég jàpp ne daal lii daal mooy sax jàpp ne lii moom du jeex suñu borom yebal ngelaw li rek mu ñëw dindi gàncax gépp xooyal ko wowal lépp jur gi jaar fa nappaaje ko ba nga xam ne boo ñëwee day mel ne mustanaat fii daal ab taw musu fee jaar mu ne adduna nag noonu la gàtte ay yëfam
ak li ngeen ko jàppee li ngeen fi ëppalante noonu la mel ndax daa saxut te bu fi jógee day mel ni mosu fee nekk. daa ni àllaaxira nag moo am solo moom day sax ba faaw te ñaar am na fa mbugalum yàlla mu metti metti am na fa njëggalam ak ngërëmam ak payam it am na fa leen lu ci nekk nag dañ koy sabablu dañ koy fàggu. mbugalam ak meram ñu ngi koy fàggoo ci di ko weddeek di ko moy njëggalam ak ngërëmam ak yërmandeem ak payam ñu ngi koy sàkkoo ci rafetal sa topp yàlla. mu daane la laay bi umal xayaatu dunia illa mataa'ul ghurur dëgg-dëgg adduna mii daal ngeen nekk moom bànneex yi fi nekk day war a rek ndax daa yàggu dara daa am àpp. wa qaala taala zuyina rafetaleef na linnaas ñel nit ñi xubbu shahawaat sopp bànneexi mel ni sa ay ci jigéen ñi wal baniin ak doomi góor ya wal xanaatiir ak alal ya al muqantara ya ñu dajale ne dahab cay wurus wal fiddati ak xaalis wal xayl ak fas al musawama ya ñu tàggat wal anaam ak juri kër yi wal xarasi ak mbay mi daalika loolu lépp nag mataawul xayaat dunia bagaasu dund bu àdduna bi rek la wallaahu te nekk na fa yàlla wallaahu te yàlla indahu nekk na fa moom xusnul maab rafetub dellu. loolu mu ngi surat Ali Imran laaya 14 suñu borom ne nit ñi daa mel ne li leen yàlla wan ci yi nekk ci àdduna daa foq seeni bët ñu daw rek wutali ko te mooy xeeti bànneex yi jigéen ñi ak doomi góor ak alal yu bare bari ñu dajale ci wurus ak xaalis ak ay fas ak juri kër ak ay tool ak daal yi nekk ci àdduna daal te yàlla wan leen ko daa mel ne daa foq seeni bët ñu daw rek wutal loolu mel ne loolu rek mooy dara te loolu du dara loolu lépp moom àdduna rek la yem lu gàtt gàtt la luy jeex la nekk fa yàlla daal moom moo am solo te mooy sax ba faaw muy dunduk àllaaxira te dunduk àjjana la. wa qaala taala yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi inna wa'dallahi naka daxalub yàlla kat xaqun dëgg la wala taxurrannakum bu mu leen war alxayaatu dunya dunduk àdduna bi wala yaxurrannakum bu mu leen war billahi ci yàlla alxaruur warekat ba mooy seytaane. kooku ñu surat Faatir laay 5 laay juróomeel su borom ne yéen nit ñi yàlla la mu daxale lépp dëgg la lépp ay ñëw xanaa mu yéex ak mu gaaw rek waaye daal lu mu dëx rek dana ñëw. kon bu leen àdduna mii war ba fàttale leen yàlla seytaane bu mu leen warit mboolem lu leen dig daal ne leen dana ñëw na ngeen xam bu wér wér ne dana ñëw. wa qaala taala alhaakum soxlaal na leen at takaasur ëppalante xataa zurtum ba ngeen wàcc al maqaabir armeel ya bàmmeel ya kallaa uy sawfa taalamuun da ngeen xam suma kallaa topp uy sawfa taalamuun da ngeen xam kallaa uy law taalamuun donte xamoon ngeen xilmal yaqiin xam bu wér a wér su takaasur daa tegale juróomi laaya foofu saar wa yëmut foofu waaye juróomi laaya yi rek la indi suñu borom ne yéen nit ñi daa mel ne ëppalante ci alal ki doom rek ngeen fi nekkee loolu daal gàllankoor na leen ba wutu leen yàlla wutu leen àllaaxira loolu nag daa mel ne ci ngeen bëgg a nekk ba faatu ba ngeen dugg ci bàmmeel ci loolu ngeen di sax mooy ëppalante alal ki doom te loolu amul benn njariñ daa ni ay bu ngeen xamoon de la leen di xaar la leen di nikk loolu da ngeen ko def mukk da ngeen wuti yàlla wuti àllaaxira wuti ngërëmam waaye du ngeen wut rek du ngeen sax rek ci ëppalante ci àll ki doom ndax loolu moom ci àdduna lay yem ëllëg nag loolu mbugal lay indi. wa qaala taala wa ma haadihi alxayaat déet gi lag dund addunya ngay ko jug àdduna illaa lahwun dara muy foofu mag wala ayun ak foofu ndaw wa inna daara al axira naka kër àllaaxira la hiya moom alxayawaan mooy dëgg-dëgg dund law kaanu nekkoon nañ yaalamoon di xam. dund boobu kooku ñu suratul Ankabut laaya ak ni mu méttee mu wax ak moom ngir yërëm ko. laaya mu ne ko loo xam ne fii jamono toll. yàlla yaatal na la wërsëg wi. nit ñi dañoo xam na la suuf si xéewal bari moo tax ñu topp adduna bii nga xam ne nga jëfandikoo ñam bu gën a rek la ñam te day bi nga jeex jëfandikoo bu gàtt lay doon. tey sol tool bu gën a nooy. adduna bi daal am fa rek la àllaaxira nag moom xamoon ne ko xanaa da mooy ngaa dëgg-dëgg ab fàttalikul dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy la mu sax daa dund te mooy ci dund gu xéewal tar
moom xéewal la goo xam ne xayaatul haadiatul xaalida col gu ñagas ga mu daa xéewal la goo xam ne moom yéen di ko fàttali daa neex nag day sax ba faw ba mujj soxna si di jooy moo tax ne ko nit ñi daal buñ xamoon anha duñ topp adduna mii nga xam ne moom lu gàtt gàtt la maanu ko xamar nga xam ne day am fu mu yem bàyyi nag xéewal kay nga xam ne day sax doom fu mu alal yem yi ngeen may dénk muy béy wala ayaatu laaya fil baabi ci buntu ba kasirul aji bëri la mashhurate lu ñu siwe buntu bi mënoon na cee indi laay yu bëree bëri daa bañ a guddal lool rek waaye laay yi nga xam ne suñu borom da cay misaal ni adduna moom waree su ko wut ba fàtte àllaaxira maanaam waree su ko wut sax ndax lu dul ne dañ ko caa jox ndigal moom daa gàtt gàtt lool te amul njariñ bokk na ci am na àllaaxira daal moo jar di wut boo nekk ci àdduna àllaaxira ngay wut loolu ne laay yu bëree bëri la fekk boobu dafa am tawat ju ko dal